barke Serigne Touba day fen képp ku taxaw ne Pastef ku ko watal da ngay dooleel góor jigéen fen kan nga bi nag maa ngi fii ci marché Ocass na taxaw wax li mu wax kër Serigne Mountakha na ñëw biir marché Ocass mu taxaw wax barke Seydina Mohamed di leen ko yut dàllam yut koy mbaxanaam yut ko ay daraam du góor biir kër Serigne Mountakha nag am na sécurité mën na faa tax di natt di jigéen ñay natt góor guy bokk ci mbootaay bu taxee di wax waxi góor jigéen ñaaw war nañoo ñaaw njort ci moom déedwaay te foo ko fekk fu mu fekkum ñoom rek diwoo ko fu mu fekk waslin diwoo ko fu mu fekk tib diwoo ko paccal yi xeesal yëpp diwoo na ko ba tànkam Macky Sall day wax du jaar fii du fi jaar jabar ji du fi jaar doom ji du fi jaar ñoom ñëpp tasaaroo nañ ci monde bi dugg dee fii dugg dee rëbb sàcc opération xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu am fii ki nga xam ne nag moom moo di Ndiaye Touba ñu fas yéene seq ak moom li nga xam ne nag moom moo di waxtaan waaye itam waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu réew mi balaay loolee dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu sénégalais yëpp ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew bàyyiwuma kenn di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Basir di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal xalifa généraux yi ci dëkk bi yëpp ak ci réew mi di ñaanal patriotes yi fuñ man di nekk suñ borom defal leen jàmm di ko ñaanal mboolem dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci dëndu Afrique bi yëpp. jërëjëf dañu daal di dugg ci waxtaan wi directement niki démb gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam di njiital Pastef génn wax ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal naka nga jàngatee génn ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko nekk na loo xam ne loola bett la wala itam. Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ñu ngi koy nuyu di ko ziar. di suñum nuyoo nag buñ ko tegee ci loxol président Ousmane Sonko dina law ba ci fépp seen partisan nekk ak militant nekk. comme ni mu ko waxee démb. di ñaan suñ borom may ko kàttan ak wér ba mu yeggale. moom président Diomaye. ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. président Ousmane Sonko dara bettuñu ci moom. ndax xam na ne saa yu waxee rek njariñul askan wi moo ko tax di wax. saa yu waxee rek njariñul réew mi moo ko tax di wax. te ku dégg discours bi démb xam ne. lépp la mu diggoon Sénégalais ci lecture da discours bi yëpp lecture la ndax boo ko déggee mu ne du ñu jël alalu askan bi di ko campagne mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk parti Pastef ñoo dajale suñu alal campagne dafa mel ne moom dafa nekk opposant ba léegi te moo nekk parti pouvoir te loolu nag Sénégalais yi xamuñu ko Sénégalais yi li ñu xamoon mooy bu élection yi jegee Macky Sall daan taxaw de képp kun gañe sa gox ñu dàq la nga xam ne yow kon kees ga nga yor moom la ngay jëkk a def mooy wëq ko moom sotti ko ca gox ba nga dëkk génne oto état yëpp ban daa génne oto Dakar dem dikk yi dañ ko daan génne te dégg nga président Ousmane Sonko nee na DG yi BCA yi conseil yi ministres yi képp koo xam da ngay dem campagne oto état yi da ngeen koy gaare fee waa léegi boo gaaree oto état essence état doo ko laal gasoil état doo ko laal du dëgg budget état doo ko laal ndax bu fekkee da nga lever de fonds pour campagne loolu mooy alalu réew mi moom benn dërëm duñ ko ci laal lu dul suñu alale bopp te loolu ku ne sañ na ko te loolu bu ko neexoon du ko def parce que moom premier ministre la su ko neexoon ni ko gaañi daan defee bu fekkee jubal jubbanti bii bi mu ko waxee jëfewu ko mu tibb ci alale askan wi campagne ko te boobaa da naan jubal jubbanti bii du dëgg waaye lii lecture la te Sénégalais yëpp xam na ne jubal jubbanti bi ci Ousmane Sonko woote ci la nekk maanaam ndax bett na la moom Ousmane Sonko ni ki démb ba mu génnee wax ne nañu def li nga xam ne nag moom moo di collecte de fonds comme nañu ko daan defee ndax daanañu gis ñi nga xam ne nag ñoo fi daan nekk buñ xasee ba nekk ci gouvernement bi ñoom li ñuy campagne ak lépp loo xam ne dafa aju ci seen parti moom daal xaalis ba nga xam ne dafay daal di jógee day nekk ci li nga xam ne nag moom moo di nguuru Sénégal waaye itam mu nekk li nga xam ne nag moom moo di xaalisub Sénégal est-ce que ba mu waxee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi nañu def collecte de fonds nekk na loo xam ne lu la bett la yow. déedéet bettu ma. déggoo li ma la wax. noonu miin nañ levée de fonds. loolu bettuñu. ndax dañoo xam ne Ousmane Sonko jubal la woote. te Ousmane Sonko koo xam ne bëggul dërëmul askan bi. soxlawul alale askan bi. léegi nag yow boo wootee jubal jubbanti ba pare. tibb alale askan wi def ko ci sa yittey bopp loolu du jubal jubbanti. moo waral mu ne nañ leen def levée de fonds même loolu bu ko waxul ñun xam nañ ne foofu lañ jëm ndax xam nañ ne ñun suñu parti buñ laajee ñu joxe ndax xam nañ ne buñ joxee xam nañ fi ñu koy dugal te ñun ci farata la ñuy laaj kon ñu ngi woo Sénégalais yëpp ci levée de fonds bi balaa samedi Dakar Arena
bëgg na nombre bi ñu soxla ñu am bu ko ëpp. te am nañ ci yaakaar ndax xam na ne Ousmane bu laajtee farata lay laaj. man nag gis naa ñuy critiquer. waaye yow koo xam ne dana la joxeel 1000 francs ñu defar réew mi. nga lànk. te mën a jël ab caga fay ko 1000 junni. wala làmb am nga mën taa def 20 junni. ci caaxaan ak i fo. man yaakaar naa boo ne bëgg nga réew mi da ngay nax sa bopp. Ousmane Sonko wooteem bi bettut kenn. dañ koy rafetlu nag ndax bu ko fekkoon dafa def naneen dañu rusloo ñun ñi ànd ak moom di combat di woo sénégalais yi ci lecture bu fekkoon dafa jekki-jekki ñu ne campagne dem na mu génne ay milliards teg ko taabal ji boobaa suñuy noon den am lu ñu wax mais instant yi suñuy noon amuñu lu ñu wax ndax xam na ne Ousmane Sonko moo jekku kees gi bu ko neexoon tibb su ko neexoon pasar pasare directeur yi bu leen neexoon tibb pasar pasare comme ni ko ñu fi nekk daan defee da nga daa gis benn directeur bu campagne 2 milliards wala 1 milliard loolu fan la tegee ku yor sab milliard doo ko campagne sëñ bi moo tax nag levée de fonds bi diñu bëgg ñi leen parti yi buñ paree ñu wax ñoom fu ñu jëlee seen alal jën campagne kon yow d'accord nga ci li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko noonu bokkoo ci ñi nga xam ne maanaam dañ naan jamono ji nekkatul ci li nga xam ne nag moom moo di opposition waaye gouvernement bi moo war a teg li nga xam ne nag ci la ñu war a campagne yi bokkoo ci ñooñu yow de man musuma lu Ousmane Sonko wax du ma ci teg baat bu ne ñuul na kukk laay wax bu ne weex na mën a tar man damaa xëy dugal 5000 moom 1000 xam nga man sax 1000 la ma sas ndax dana sama xarit yi seen partisans yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw nañ joxe 1000 francs man junni laa joxe ndax jëfee koo ndigal président Ousmane Sonko ndax xam naa ne lépp lum ñu mas a wax teg nañ ci suñ bët kon kooku du ma woo ci ay caaxaan te lu mu woote naa ci wuy si te sénégalais yëpp di leen ko wuy si nag waaw sénégalais yi yëpp di leen ko wuy si ñi bëggut Sénégal nag ñoom woowuñu leen élection législative yi ñëw na ba noppi président jàpp na ko 17 novembre bi gis nañu li nga xam ne nag moom moo di coalition yi bari na lool rawatina fi nga xam ne fi nga nekk mu di ci département bu Mbacké gis nañu fi jàmm ak njariñ waaye itam gis li nga xam ne nag moom moo di Pastef est-ce que dina yomb yéen Pastef da ngeen a demal seen bopp ci élection législative est-ce que dina yomb ngir ngeen am li nga xam ne nag bëgg ngeen ko waaye itam ak li nga xam ne amoon ngeen ko ci élection présidentielle yi mu di écart bu yaatoo noonu bii sax mooy gën a ëpp écart bi mooy ëpp bu ci présidentielle yi. kon yow bokkoo ci ñi nga xam ne jamono ji ñi nga wax ne lenn ci sénégalais yi commencé nañoo wan ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi. non benn sénégalais bu wan ginnaaw gouvernement bi amul. ña ko wanoon kanam. tey jii lañ ko gën a wan kanam. ña ko wanoon ginnaaw nag xaaj bi sax wan nañ ko kanam. siisumaan yi nag mooy ñi bëgg poste di xëccoo poste mais réew mi ñoru leen. ñooñu nag ñoo nekk ci rajo yi di ngar daajoo di wax rek li président Ousmane Sonko wax mais nag bu desee summeeku bëre boobaa den xam ne opposant amul ci réew mi opposant amul ci da nga bëgg a wax ne Ousmane Sonko moo taxawaay ba jamono ji ñuy àddu di wax ak yow moo taxawaay opposition loolu ku ne xam na ko yow ci réseaux sociaux yi nga yëngu xanaa gisoo Bougane Gueye Dany temps yi mayu leen dara marquage à la kilote la teg ak yéen xam nga man damaa focus ay nenu baxal ak yooyu moom du ma ci wax damaa bëgg man nit ki sooy opposé wu nga ne dëkk sàngam laa dëkk nga dem xeex ba gañ a dëkk boobu loolu daal nga waaw bu ko defee boo ne mën ngaa gañ a réew mi ñu mën koo gëm mais fan mooy base gars yi ñu ngi ci liste nationale ban liste nationale cité Keur Gorgui lan moo tax ñu dem ci liste nationale yi nan dem ci département yi liste nationale yi man mii su ma ci demoon damay jàll dama ne opposant amu fi jàmm ak njariñ amu fi jàmm ak njariñ Pastef la am ba mu fi ñëwee ba léegi ay amu fi kenn xuloo fi kenn xeexu fi ban fi nekkee ñoom xaaral jàmm ak njariñ bu Amadou Ba nga am Pastef la jàmm ak njariñ boobu nga wax bin fi nekkee ñoom barki démb 6 mois lay tollool ñaata bakkana fi rot ñaata junni nit lañu tëj ñaata lañ génn réew mi ñaata alali jàmbur lañ détourné suufu si jàmbur sépp ñu sàcc ko loolu lu ko def jàmm ak njariñ xanaa njiitu réew moo woon nga koy waxal mais du ki nga xam ne moo jiite jàmm ak njariñ tamit jàmm ak njariñ génne ko ci njiitu réew mi 12 ans la def ci njiit moom mii jiite jàmm ak njariñ 12 ans la ànd ak Macky Sall képp ku ñu rey fekke na ko kun sàcc sa alal fekke na ko kun fi toroxal fekke na ko jàmm ak njariñ amu ko moom xamul jàmm xamul njariñ gis naa nag fenkatam bu ngand bi nekk Touba dëppoo mbaxanaam moomee di mel ne fourne foofu doonoon fa ñëw sax xam naa foofu moom dañ koy beral loxo moo ma tax sax di woote tey dinaañ fi ñëw kon ñu dem jàmm ak njariñ damaa bëgg ñu xam ñoom bu baax na ñoom duñu mëtu ñuy opposant ñoom ay sàcc la ñu war a jàpp da ngeen war a xam ne nag li ngeen bëgg a boole ak li nga xam ne mooy nekk ci gouvernement bi bëgg a nekk opposition loolu tamit mënut a nekk faaw ngeen bàyyi Bougane wala Amadou Ba kenn nekk chef de l'opposition ba tey di diriger li nga xam ne chef de l'opposition ñun pouvoir duñ ko jox nit yow yaay rampe ba egsi fa yow mosoo dem élection noo nekk chef de l'opposition jamono ji moom lay incarné kan ci
Bougane Gueye Dany. waa incarné nag moom kuy incarné amagoo bu cëpput nag boo incarné li nga incarné cëpput da ngay dem élection incarné nit ñi ban cëpp nga doog a wax ne lii yaa ko doon. kon yow bokk nga ci ñi jàppoon ne bu fekkoon Bougane Gueye Dany dooneel ji nga xam ne mi ngi koy natt am na ko. sëñ bi nañ génn ci dafa waroon a kooku dem ber yoonu boppam dem ci élection nañ génn ci kooku du débat bi. kooku débat bi déedéet barke Seydina Mohamed bu ñuy waxtaane wàllum dof ak wàllum réew wàllum xamadi indil ma kooku waaye bu ñuy wax ci wàllum politique da nga may dégager kooku nga indil ma ñeneen. léegi kon Amadou Ba sax tane na. Amadou Ba wax nga may wax ay waxi neenu baxal. léegi dañu daal di dem ci li nga xam ne rek moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yi doon nañu ko dund fan yi wala li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi li nga xam ne bàyyi woon nañ ko fi waral Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal génnoon waxoon ci ñenn ñi di ko weddi waaye itam gis nañ ginnaaw bi li nga xam ne nag moom moo di FMI daal di dëggal lu ni mel naka nga jàngatee loolu ak li nga xam ne nag moom la fi nguur gi bàyyi. maanaam nguur gi moom képp ku ne bàyyi nañ fi lu baax da ngay nax sa bopp. ginnaaw loolu sàcc bàyyi nañ ko fi sàcc nañ alal ji ba mu jeex. ñun mën a rey nañ leen. ñun mën a tëj nañ leen. ñun mën a génn réew mi génn nañ réew mi. mboolem ku bokk ci nguuru Macky Sall say loxo daa tax rip traite. amul benn dërëm buñ bàyyil Sénégal boo xam ne Sénégal war na ci mën a soqaliku ngir jóg ñoom bëgguñu Sénégal boo gisee ñu sonn ci nii pour gagner assemblée bi ñoom. dañuy bañ seen i càcc feeñ. seen i ñaawtee feeñ. ndax dégg nga sax ñu ne buñ amee ñun 100 députés. dañuy topp Macky Sall te buñ ko toppee dañ koy jàpp. kon nañ leen fexe ba. buñ am 100 députés ñun. ma leen di xamal ne bu ngeen tëddee du ngeen nelaw ndax ñun dinañ ëpp ñun visé wuñ 100 députés. ñun ñu ngi ci 150 la ñuy visé ay 140. mais 150 est-ce que tamit mën ngeen am 150 yéen. lan moo tax ay xob a koy maye. ay xob a koy maye mais nag da ngeen xam ne langue politique yaatu na du yéen kese. non langue politique amul Sénégal. Sénégal amul opposant. amul opposant Sénégal amul opposant parce que yow mënoo sàcc barki démb. ba ne guuj ñu war laa lijjanteegun la ngaan yóbbu leen ma assemblée rawale jëma dugal Amadou Ba assemblée dafa ñëw bu fekkee ci Macky Sall ngay wax Macky Sall dafa ñëw fas yéene moom li mu wax weddi na sax loolee nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko waaye itam bor ba dëggal na ko waaye nee na réew moom kenn mënu koo développé te léboo waaw léegi wax na mën nañu koo développé te lébuñu loolu am na mais bu ne ko leb nga sàcc ko bu mu ko weddi FMI ñoom dañoo weddi te nee na fi mu bàyyi réew mi itam baax na du bàyyi lan fi mu bàyyi réew mi waa léegi yow Ousmane Macky Sall bu waxul loolu lu muy wax moom lañ jël réew mi ci loxoom bi moom yow mii toog xam nga ne moom sàcc la yow mii toog non da nga ma ne dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan man moom loolu xaw ma ci dara moom sàcc la xaw ma ci dara vraiment ñi ko wër ay sàcc lañu ay doomam ay sàcc lañu jabaram sàcc la moom xam na ko bu wér ñii wër di ko kaasal ñëpp dañuy bañ ñu jàpp ko te xam na ne di leen ko jàpp leen beneen bi ci topp mooy ñu ngi wax sénégalais yi na leen sàcc ba pare nga rawale ko assemblée ñaaw na bu kenn rawale sab sàcc assemblée nationale te loolu la ñuy xëntawoo te maa ngi leen di giñal ci yàlla suñu borom ne président Ousmane Sonko majorité bi dana ko gagné ñun sénégalais yi deen ko jox majorité bi te buñ ko joxee dina tabax réew mi balaa 2050 vision 2050 bii da leen koo junj mais bala ngeen faa egg seen réew jag suñu avenir mi ngi ci Pastef ñun ndaw ñi buñ diglu benn kubbi jaaw koo xam ne depuis Senghor ba léegi yaa ngi fi di naan sunu deret nga taxawaat tey ñoom buñ doon ay gor seen liste yi ñoom kenn du ci nekk ay xale yu tuuti lañ ciy dugal comme ni Ousmane Sonko def Ousmane Sonko daa dugal ay handicapé dugal ay donga daara dugal ay sëriñi daara demal ci yeneen liste yi doo ca gisub donga daara doo ca gis sëriñu daara doo ca gisub handicapé ay milliardaire ak i millionnaire dong nga cay gis yoo xam ne ñoom ñëpp ay sàcc lañu kon ñu ñooñu tiitalun ñu jaaxalun ñu ndax man li ma wérte wóor mooy Sénégal yi duñ leen wateel ndax barki démb lañ leen sanctionné barki démb lañ leen sanctionné mais ginnaaw bi tamit bi ngeen jëlee nguur gi yu bëri daa mel ne sensé na fi de est-ce que dina yomb tamit ngeen am li ngeen bëgg ni ngeen jàppee ne nii lay yombee est-ce que dina yombee noonu ndax gis ngeen Amadou Ba taxawaayam gis ngeen Bougane Gueye Dany ànd sàmm sa kàddu gis ngeen ko ay leader la yu booloo seen doole Amadou Ba waaw Amadou Ba fan la dëkk Amadou Ba xamu fu mu dëkk waaw yow koo xam fu mu dëkk noo koy joxe assemblée nationale waaye yéen Sénégal yi xanaa yéen da ngeen di nelaw Amadou Ba ban dëkk la dëkk Ousmane Sonko Ziguinchor la dëkk yaayam dëkk Xombal baayam dëkk ñeneen ñi ngi naan Guinée de xaara tuuti rek waa léegi yow noo lekkee gënee pare di gagné suñu assemblée nationale am ñu moo ngi nii bëggoon fee nekk président de la République moo ngi topp ci Ousmane ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye est-ce que nekk na ko ah non nekk ko mais sës na ci moom rik déet sësu ci rik de sës na dama laa bëgg a xamal benn affaire Bougane moom ngay wax kenn xamul fu mu yeewoo Bougane cité kër góor amul cité kër góor gi bu la neexoon nga yeewoo fa am réew da ngay xam sa baas am baas ñu xam say mbokk nga mën faa mën a tekki dara Amadou Ba na wax dëkk bi mu dëkk ci Sénégal ñu xam ay doomi baayam ay doomi nijaayam ay doomi bàjjanam
mu doog a laaj dara ci réew mi Macky Sall yàq gi mu yàq réew mi tax mu jëli ku ko neex sàcc bu ko neex ñu fat ci biir na la del sàcc di rawale di ma may looloo tax Amadou Ba nit ñi xam ko mais Amadou Ba li mu war a lijjanti ba gañe ko mooy wax ñu ay mbokkam ak dëkk bi mu dëkk ci Sénégal ba pare kii Idrissa Seck Thiès la dëkk Ousmane Sonko Ziguinchor la dëkk suñu baay Ablaye Wade Kébémer la dëkk suñu maam Abdou Diouf Louga la dëkk fii ku fi jaar xam na Bassirou Diomaye Diakhar Faye daga ñaawlu dëkk waa lan moo tax kii mii kenn xamul fu mu dëkk moom mais est-ce que nekkul ne dañoo nekkagul président ñooñu nga wax ñëpp wax nañ fi nga xam ne fa lañ dëkk est-ce que nekkul ne dañoo nekkagul président rek moo tax Diomaye Faye bi ñu xam ne njaga ñaawlu dëkk daa nekk président Ousmane Sonko daa nekk président xam na ne Ziguinchor la dëkk Idrissa Seck nekkul président Thiès la dëkk dama ne mais Bougane moom mi ngi séddee kër góor salaamaaleykum dama ne bu ñuy wax ci wàllum sàcc wàllum dof indil ma kooku mais bu ñuy wax ci politique Amadou Ba mën nañoo sax maslaa moom ndax dem na élection moom benn yoon te maa ngi koy xamal ne ko seen parti bi ñoom barke Seydina Mouhamed bu nu amee ñaari député jàmbaar lañu pa ànd sàmm sa kàddu sàmm sa kàddu ga dañoo am kàddu gu ñu sàmm ñoom ay leader yu boole seen doole tuddee ànd sàmm sa kàddu nga ne dañoo am kàddu leader amu ca fun ma Pire xanaa gisoo wala Pire gis nga doole ñin am Pire moom biir ànd sàmm sa kàddu non Pire dama leen Déthié Fall itam non Pire dama leen respecté Déthié Fall respecté naa ko waaye fii baasu Déthié Fall fii baasam vraiment xaw ma ko waaye yow xamoo baasu Déthié Fall xamoo baasu Pire moom xam nga baasam xamoo baasu Amadou Ba waa léegi kooku nu muy gañee waaye yéen dëgg-dëgg yéen xam nga yéen ñi questionné sax da ngeen war a lijjanti ba pare yéen ñi ngeen yaakaar ne ñoo jàkkaarloo ñun dañ leen a war a identifier ba xam fan lañ dëkk mais jékki-jékki rek daan ne man damay dem élection kenn xamul fi nga dëkk nooy gañee te ñun sénégalais yi wax dëgg yàlla yeewu nañ xam nañ ne Diomaye Sonko fii ñu teg réew mi su dëkkut Sénégal dana romb Paris insha allahu rabbi ñun képp ku ñu tàggaleeg Macky Sall rek lépp loo ñu def saf nañu est-ce que jàpp nga ne jamono ji gisoon nañu li nga xam ne nag moom moo di arrestation yi bari na lool waaye itam nit ñi nga xam ne parfois dañuy bëgg a génn moo xam ay DG wala ay ministres ya woon bëgg a génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi ñu tere leen est-ce que loolu nekk na loo xam ne lu jaadu la ci koo xam ne dafa bëgg a génn dox ay soxlaam tamit man sama yéene sax ak sama li ma bëggoon defuñu ko muy lan man Ousmane Sonko damaa bëggoon mu nekk ab dictature waaw yéen loolu ngeen fi doon bañ da nga may diglu waxuma dictature ci sénégalais yi da nga may diglu waxuma mu neenu dictature ci sénégalais yi ñii sàcc alale Sénégal mu nekk dictature bu mat fekk ci ñoom xëy jàpp ñëpp dóor ci kaso bi pare doogal lijjanti ci xaalis bi noonu la ko Macky Sall doon def Macky Sall bi mu jàpp Karim Wade fekk ko benn dërëm daa xëy rek jàpp ko cité 25 personnes menn Karim Wade mais yéen rupture ngeen woote waaw rupture lañu woote moo tax ñu bàyyi toog jël suñu temps lëñ bët ba xam kenn ku ne li nga def ñu jébbal la justice woo la enquête la soo defee mu téel la soo deful mu bala jéegi Jóob mii ñu mujj a arrêté dana jël ba mu demee nangoo fay dañ koo bàyyi Macky Sall ku mu fi mas a arrêté bàyyi la da nga daan ñëw Ousmane Diagne lu ñu ko jàppee émit ree dugal ay ree ñu jàpp ko tëj ci kaso bi ñaata at Fallou Keita daa bind laaj ñu tëj ko ci kaso bi ñaata at léegi kun fi jàpp ci laaj képp kun fi convoqué yëguñ ko sax procureur moo def liggéeyam procureur bi moo def liggéeyam yaa def lu tax ñu woola te ban la enquêté xam ne lii duñ la yóbboo kaso dan laa bàyyi nga dem kan lañ fi tëj Macky Sall kan la mas a jàpp bàyyi la wax ko kenn lañ mës a jàpp bàyyi la kon da nga xam ne rupture am na ñoom seen bopp xam nañ ko ndax wax nañ fi wax ju garaaw joo xam ne fii mooy Kader dof boobu wax ju garaaw la fi wax joo xam ne ku ko fi mas a wax kaso ga def nga fa 1 an wala 200 mais yow kon daal dañ koo bàyyi li nga xam ne nag gouvernement bi jël na ko mu di dogal képp ñi nga xam ne nekkoon nañ ci kii ñu leen di tudd ci wàllum xaalis képp koo xam ne bëgg naa génn réew mi rek ñu teel la loolu ànd naa ci yow nooy mën a sàcc suñu alpara daw rawale ji ko bu bitim réew est-ce que Macky Sall nii nit ki day dox soxlaam rek pour ñëwaat ci réew mi doxi soxlaam fan ndax ci réew mi Mame Mbaye Niang bam demee ba léegi da nga ko fee gis doxi soxla fan lu tax ñuy jaar ci ndox mi dem kooku jub na ñaata màggal Touba gii passé gële 2022 ab liste lañ bind teg ko ci aéroport bi lu leen muuru yi def muuru yi ban dërëmu Sénégal lañ détourné ñu teg ab liste ci aéroport bi ne ministre muuru bu wàcc ñu xam ne Pastef la bokk jël leen dugal ci kaso bi pourtant loolu kenn waxu ko fi yow léegi dañ laa cité wuñ ma cité wuñ keneen dañoo nommé ay nit te dañ leen joxoon ay poste bala ñoo génn réew mi bu doon ay gor dañuy taxaw leeral liñ leen joxoon ba mu leer naññ ñu doog a génn réew mi ma jambal mii fi taxawoon di fen naan dañoo nangu passeport am tukki wut ma jambal fan yi tukki na kon xam nga da doon fen bu njëkk bi mu naan dafa dem aéroport ñu bind ko ci liste naan ko nang da doon fen ñoom dafa bari ñoo xam ne ay jabul dañuy fen ay fenkat lañu
kon la nga jàppoon ne wax na ko bindoon ko ci Twitter Madiambal lu mu bind ay fen la taxul fii barki démb daan Diomaye dafa dañ koo tere mu génn réew mi day fen di ko laaj passeport diplomatique tamit day fen mais est-ce que nekkul ne dañoo lijjantiwaat ci ginnaaw bi wa ilaa maanaam Madiambal teg leen pression ci réseaux sociaux yi rek moo tax ñu changé bàyyi ko mu mën a génn dem Pastef ku la mën a teg pression ci réseaux sociaux yi barki démb rek bin focusé koo gis muy wax te ñoom ñëpp a ngi wax ba léegi Madiambal daa am benn pression bu mën a teg nit Madiambal menn Macky Sall la mënoon teg pression te Macky Sall ab bokkat la Madiambal mii bu ñu mënoon teg pression duñu egsi pouvoir loolu laa la bëgg a xamal King Fahd Palace waxu fii barki démb daa ne King Fahd Palace waxu fii barki démb ne Diomaye leen yore 400 millions du directeur bi ci tàng-tàng bi la génn tontu ko weddi ko Madiambal jooju wax fu mu ko jële bu doon réewu Macky Sall dañuy jàpp Madiambal tëj ko ñun nga xam ne ñun doxuñu ci ay parloo jaayu ñu doole kenn comme neex na nga wax sa opinion mais nañ koy teg ci yar ak teggin di wax dëgg Madiambal képp ko xam Madiambal ba nga ko xamee ba léegi ci ay fen nga ko xam ci kàcc rek lañ ko xam moo tax bi mu fi taxee ne dañ koo tere génn réew mi ba mu amee visa waru woon sax génn réew mi loolu moo doon setal boppam mais ba mu génnee la xam la war a xam ne waxam ji njëkk jëfam ji mujj ji dajji na ko buñ ko doon tere mu génn dina tukki yow daal maanaam la mu njëkk a wax daal gëmoo ko lu mu wax ay fen la moom Madiambal Diagne déedéet waay lu mu la wax rek ay fen la daa fen ba ñuul kukk nag ko Ousmane Sonko waxee woon fen ba ñuul kukk la def lu mu mës a bind ci càmmoñam ba nday jorom bi ay fen la waaw léegi dañu daal di ñëw ci département bu Mbacké fan yi gis nañu ak vidéo buy circulé ci li nga xam ne moo di internet bi ñu gis ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly di ŋàññi li nga xam ne nag moom moo di liste bu Pastef rawatina ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di wax na nag képp koo xam ne votel na leen ci élection législative yi jàppal ne yow yaa ngi dooleel li nga xam ne nag moom moo di góor jigéen waaye itam di xeex ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Touba naka nga jàngatee kàddu yi Cheikh Bara Dolly yooyu day fen déet waay barke Serigne Touba day fen képp ku taxaw ne Pastef ku ko watal da ngay dooleel góor jigéen fenkat nga jaam nga workat nga ndax yow député bi nga ko jógee barki démb Pastef la yóbbu assemblée te ba nga demee assemblée yow ci sa làmmiñ wu rëy nee nga dugal nga loi criminaliser góor jigéen waxu ko ngeen koy dégg wax na ko loolu ku ko wax da ngay fen kon lu tax bi ñoom biñ ko yóbboo assemblée ñun ñu ko ne di défendre góor jigéen moom waroon naa am kersak nekk Touba gii ak li mu mbubboo ak lim ne moom la doon di wax waxi ngóor jigéen ci Touba raxatina mu toog kër Sëñ Muntaxa di ko wax bu warmaaloon waxuma sax Touba bu warmaaloon Sëñ Muntaxa sax du génne ci Sëñ Muntaxa tudd baat boobu bu fekkoon li muy wax dëgg la ci moom sëtub Sëñ Touba nag sëtub Sëñ Touba Cheikh Abdou Bali mi sëtub Sëñ Touba la kenn mës ta dégg mu taxaw di politique naan sëtub Sëñ Touba la sëtub Sëñ Touba lu ñuy wax lu ñuy jëf la te sët boo xam ne si tey bu doon xool say maam den wàññi téeméeri maam ngay doogee egg Sëñ Touba kooku boo ne sëtub Sëñ Touba sa bopp ngay nax sëtub Sëñ Touba day gor ay tool sampi daara di jàng di jàngale koo xay ne boo ko binduloon turam ci alxuraan mënu koo liir te fu mu taxaw dëppoo ab mbaxanaam bu mel ne paanu dof bi paan boobu ñaan paanu dof sol su 35 mètres yi jasneer tàngooru Touba yu jàpp la waxi dof rek ngay man di wax ñi ngi ko xamal nag Pastef nawleem nekku fi moom day mar na yem ci mar réew mi yëpp a ko jéppi bu taxawee nag di wax waxi ngóor jigéen nag du ñu bett bu taxawee di wax waxi ngóor jigéen du ñu bett ndax moom nee na góor la goo xam ne du ànd ak ay góor mukk bañ na ko ba xayra jeeg ci mbootaay la bokk mbootaay ga ci boppam ñoom la naan mooy seeni militant te mbootaay la goo xam ne dacaa bokk comme ñëpp di natt jigéen ñay natt góor guy bokk ci mbootaay bu taxawee di wax waxi ngóor jigéen war nañoo ñaaw njort ci moom te foo ko fekk fu mu fekk ñoom rek diwoo ko fu mu fekk waslin diwoo ko fu mu fekk tip diwoo ko paccal yi xeesal yëpp diwoo na ko ba kanam gi boo ko xoolee mu mel ne wax loxo yi nii tëstan yi nii boo ko xoolee comme mu muket koo xam ne sa adduna yëpp da nga ko xeesal samp ko jeeg di biij di biij kon yaakaar naa boo taxawee di wax waxi ngóor jigéen ci Touba ñàkk ko yar dalaa jàpp ñàkk xam dalaa jàpp yaakaar naa Pastef boo xoolee réalité Pastef di wax waxi ngóor jigéen réew ak soxor jàpp na la kon kooku amuñu dara luñ koy wax moom bu gëmoon boppam ci liste département bi lay dugg ñu xool ba xam moom lan la ak moom lu mu tekki Touba moom taxaw na fii daan na ñaari oto yi mu yor benn bu nekk 80 millions la ko jëndee nan génne benn doomu jàmbur boo xam ne nee na moom moo ko jàngal surtout Sëñ Touba dina jënd ñaari oto yi 80 millions te dëkk bii di Touba mun ñoo gis sax përëb oto boo fi jëndal nit
muñ ñoo gis ñu ne Touba lii lay def mi ngi wax ci def mi ngi wax non da nga may diglu rek mi ngi taxaw ci penc ndaw réew mi di wax jafe-jafe Sénégal wax tamit ñëpp a koy man ñun taxawuñ ci penc ma ñun fépp la ñuy taxaw gis nga Facebook TikTok YouTube Instagram fenn gënu koo nekkum penc ñun dañ fay taxaw di wax Touba bu ko défendre dina défendre su ko défendre dina défendre mësul taxaw di défendre Touba boppam la mas di taxaw di défendre su taxawee di wax naan Pastef ko watal liste Pastef watal nga da ngay dooleel góor jigéen day fen na bàyyi fen te maa ngi koy lancé défi nag maa ngi fii ci marché Ocass na taxaw wax li mu wax kër Sëñ Muntaxa na ñëw biir marché Ocass mu taxaw wax barke Seydina Mohamed di leen ko yut dàllam yut koy mbaxanaam yut ko ay daraam du góor biir kër Sëñ Muntaxa nag am na sécurité mën na faa taxaw wax lu ko neex ci biir salle bi mais na génn ci penc mi wax li mu wax bu ko waxee laa wax di leen ko xamal ne ko doo góor man Ndiaye Touba maa ko wax loolu sëñ bi yow kàddu yi réena di li mu wax a gën a rëy man Pastef laa bokk bu nee man su ma wateelee Pastef dooleel naa góor jigéen day fen man du ma wateel góor jigéen du ma dooleel góor jigéen wax ju rëy jooju bu ko mënee taxaw Touba wax ko ma wax ko wax ju ko gën a rëy day fen mais est-ce que jàppoon ne li ngeen ci waxaatut boobaak léegi bi ngeen jëlee li nga xam ne moom moo di réew mi def na 6 mois xaw ma 7 mois booba léegi waxaatoo leen lu ci jëm te yéen a ngi ci assemblée nationale est-ce que taxul léegi yow kàddu yooyu non dañuy wax moom ñaata at la def assemblée nationale bari na est-ce que mas na faa loi ba xaar rek loi bi mas na faa jàll 12 ans ñoom ñu ngi assemblée nationale est-ce que loi ba jàll na fa mais yéen ci yéen la bokkoon attends tuuti attends yéen a defoon intercoalition avant intercoalition moom député la am na ñaari mandat ensemble xaw ma ñett moom lu mu lay wax day fen beneen bi ci topp mooy ñun 5 mois yii 7 mois lañ def ci réew mi 5 mois yi ku yor majorité bi ensemble ñoom ñoo ko yor léegi kon ñun luñ ciy wax ak luñ ci jàll moom waxul ne dugal na loi bi ensemble ñen ñoo ko baare kon ñoom ña fa nekkoon kon kay moom bu dee lii muy wax dëgg la daa waroon a jàppale Pastef ban am majorité suñ ko defut bu ëllëgee mu taxaw man koo wax boppam moo ko tax di wax day fen am réew mënoo faa ñëw say ministre jotaguñ seen budget jotoo assemblée nationale nga ne dañuy criminaliser nangam bu ko waxee waxul dëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye barki dem bi mu demee Amérique dégg nga li ko ministre bi wax daf ko wax ne ko ba pour mu jàppale ngóor jigéen petit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko sama askan la ñu bëgg buñ bëggee ma criminaliser ko dama koy criminaliser ba àdduna bépp jug di ko saluer ba ministre bi taxawaate ci bi mu taxawaate ci pëjëm bi li mu wax mooy di dankaafu Bassirou Diomaye Faye ak di ko gaarawaale ñoom dégg nañ ko Bassirou Diomaye Faye mu dem bara dem ba États-Unis taxaw daan ne man suma réew buñ bëggee ma criminaliser ko moom président de la république yow nga taxaw Touba da fen sa fen yu rëy yooyu mun ta diaboliser nit ñi te na xam ne Touba gii nag du fi dara làmmiñam rëy woowu na ko teg na ko yamal ca télé ku fi fallu ñaari yoon nga ne ko du fi dara Cheikh Bara Dolly waaw nekk député assemblée nationale ñaari yoon lu ko yóbbu parti yi mbokk ci mbokk coalition yi mu demee coalition yi la bokk coalition la bokkoon boobu nit ñi xamuñ la xew boobu Pastef ñëwagul mais bu mujj bi yéen a ànd ak moom dem kon nga xam ne li muy wax du fen kon moo nga tax nga xam ne li muy wax du dëgg lan moo tax kon mu àndoon ñun dem assemblée est-ce que ban demee ñun dañ faa wax ne nañ leen bàyyi ngóor jigéen kon moom nga xam ne day fen daa ñëwaat diir bu roxlu ñu génne ko ca biti ne ko sàcc nga fenkan nga demal ca xaj mu daw dugg ca ci ko xaar rek mu daw dem ca Amadou boobu dof mais nga xam ne barki démb la taxaw fii jiñ ko fi ak corruption ne dafa ger siis yi pour ñu génn liste Karim Wade ñoom ñi ñoo ko wat ñoo fa nekk koy wax assemblée ba bëgg faa wate ñu dàq élection yi moom mi ak i nawle waa léegi noo mën a jëkkatee tuuma yooyu teg ko ci kaw Amadou Ba tey jii nga ñëwaat ma di la jël waaye nag ñoom seen coalition boobu xamul nu ma ko jàppee la borom tamaga di wax ku bëgg a torox nga dugg mu dara na torox nga coalition boobu ku bëgg torox doo fa dugg ku fa dugg torox nga waaw ku fa dugg rek torox nga ba ma gisee muy wax ñett ñi taxaw ci ginnaawam gis naa ci koo xam ne mooy borom photo gere yooyu moom APR ba APR jeex ay photo gere la ca am akum moto 12 ans yëpp mi ngi ko ànd ak Macky Sall man su ma gisee kuy défendre Macky Sall ci Touba ak ngóor si Amadou Ba man damay yaakaar ne man da ngaa liggéeyut ndey man loolu laa ko mën a jàppe ci naka waaw te ñoom ñu nekk ay politiciens Touba lu ñu def Touba yow yaa ngi Touba léegi yow bi nga jaaree ci marché beeg mbedd yi loo gis 12 ans lu ñu def 45 milliards su ma jumul ana 45 milliards yi foo ko gis xam nga wax ak jëf daa bokkut ñoom ci wax lañ ne ñun ci jëf lañ nekk ensemble bii da ngay wax ba ñaaw ci mais kenn mënul fexe ba duñ ko gagné majorité bi kenn mënu ko yéen daal ngeen yàqeen ne Macky Sall baayam mënu ko Karim Wade baayam mënu ko Idrissa Seck mënu ko baayam Amadou Ba mënu ko kon moom fenkat bu ndaw bii nga xam ne kenn yaakaaru ko yaakaarut kenn mënu ko déet waay fenkat la dolli lu mu la wax ay fen la
léegi dañu ko daal di jeexalee ci ñëw ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ginnaaw bi nga xamee ne nag jugee na fii ba ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné moom nag mu fas yéene dellusiwaat ci li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal fas yéene baatar li nga xam ne moom moo di campagne naka nga gisee dellusiwaatu ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ci réewum Sénégal. xanaa ñëw ko am gàcc. ñëw ko torox. ñëw ko tumuranke. ñëw koo xam ne neen dina ñëw waaye doo kenn du ko fi gis. am réew. bu fekkee gëm nga yàlla gëm yonent bi gëm na jullit nga. benn ndomba tànk buñ fi tëkkul Macky Sall amul. Macky Sall réew mi ab juuti dong la fi doonul. sàmm sax def na ko fi. doon na fi lu ne. doon na fi ministre de l'intérieur. doon na fi premier ministre. doon na fi président assemblée nationale. doon na fi président de la république. lépp Macky Sall doon na ko ci réew mi. soo demee ba ñàkk réew mi matagul 6 mois nga ne da ngay dellu si nekkub député. député bi diaspora torox tànge mënut a weesu loolu. député bi diaspora boo yoreem réew ba mu yàgg ngay xëccaloo député bi diaspora torox tànge mënut a weesu loolu. te Macky Sall loolu torox nga ko mën a jàppee est-ce que nekkul dafa bëgg askan wi rek moo tax mu fas yéene ñëw tamit défendre leen tamit. askan wi bu leen bëggoon du leen rey barki démb. bu leen bëggoon du leen tëj barki démb. bu leen bëggoon du leen génn réew mi barki démb. ñaata doomu aadama dee ci loxol Macky Sall jaale jiwut kenn ñëw sax yàbbi ci mën ngaa rey doomi jàmbur barki démb série dëj séddagul nga ne da ngay ñëwaat jéem a xëccoo assemblée ñun leen bëgg mooy Macky Sall ñëw. kon yow jàppoo ne moom dina ñëw comme ni mu ko annoncé. du fi teg tànkam Macky Sall day wax du jaar fii du fi jaar jabar ji du fi jaar doom ji du fi jaar ñoom ñëpp tasaaroo nañ ci monde bi dugg dee fii dugg dee rëbb sàcc opération rëbb sàcc lañ ne te moom mooy sàcc bu mag bi receveur bu mag bi mooy Macky Sall. mais moom mënugoo leen ko jàpp jamono ji haute cour de justice moo ko war a quitté yéen amagoo leen majorité assemblée nationale. aller sans retour la moom dañ koy gagné. dañuy gagné majorité yéen daal bu duggee loolu bëgg tëj du génn day bokk ci ñin naan toogal digluñu ba xam li nga yor noo ko yore woon. te loolu teguñu ko ngir xeex ko de. dañ koy def ngir liñ war a def. ndax moom moo jiite woon réew mi te li fi réer ci milliards bari na. li fi réer ci ay doomu aadama bari na. li fi dee ci ay doomu aadama bari na. mu leeral ko doog a dem ñun Macky Sall tëj ko amuluñu benn njariñ waaye nag dañoo bëgg mu xam doomi jàmbur yu ñu doon tëj ci yéen baas la ko tegoon. ñun doon rey ci yenn condition alali jàmbur ji naan def nañ ko fekk terre bi 1000 milliards la ñu wax terre baa nga paanaka taxaw biir Ndakaar gone yi jigéen yaa ngay xam rek 1000 milliards war nañ ko def ci dara mëtagul sax 5 ans 6 ans muy paan loolu dina ko leeral loolu lañ jublu ci moom de mais Macky Sall ñun mu ñëw campagne leen bëgg ba man Ndiaye Touba mii nga xam ne dama daan bëgg di xeex ak Macky Sall di jàmmaarloog Macky Sall du ma am accès ci moom ma mën a am accès ci Macky Sall jàkkaarloo moom nii di wax di ko jox mu wax di ma jox loolu lañ bëgg ndax xam nga barki démb dafa dajeeg benn femme ci avion bi benn femme la dajal ci avion bi femme bi da ko yow suñu doom yi nga rey foo ko teg mu gis boppam te benn jigéen de bu ñëwee ci réew mi ñaata yoon la koy dégg na ñëw Sénégalais bi jëkk dajeeg moom da koo yàq lu mel ne xamee mu ko doon jéem a suuxlu ba koo tëj lu fee Maroc daa xamul ne Maroc du Sénégal yëlifun Maroc léegi nag na ñëw Sénégal waxuma la jigéen a ko wax muy xataraayu ay góor a ko koy wax xale yu tuuti bu xataraayu du man dara du ko ci man na ñëw Ndiaye Touba amoon nañu mbégte dalal la xam naa nag dañuy daal di yemale fi nga xam ne moom mooy émission bi wa ilaa loo xam ne bëggoon nga cee wax rek te suñu xel joti ci àgg bu ko defee man ci développé incha allah xanaa di nuyu waa Sénégal gépp di wax patriotes yi na leen ni ko gars yi waxee na leen focus ci le 17 le 19 le 19 le 17 te ngeen xam ne président Ousmane Sonko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñooy ñiy sauver Sénégal te acte bii nu teg ku ragal yàlla ku ne xam nga ne yoon wi réew mi aw na yoonu jubbantiku ñii di mbaw ñëpp nag dañoo sàcc jox leen baa ñu sàcc denc bu leen kenn déglu képp ku taxaw naan boo leen joxee Ousmane Sonko majorité bi nangam petit sàcc la Ousmane Sonko la ñuy jox majorité Assemblée nationale ndax bam ñu joxoñee Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom waa APR nangu nañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku baax la kon nag ki la tànnal président mu baax bu la tànnalee député dana baax ni ñu defee palais bi ba mu baax nag noonu la ñu defaree assemblée bi ba mu baax réew mi képp ku fi sàccati dem ci kaso bi képp ku fi yor alal jàmbur delloo ji ko Macky Sall ñu jàpp ko dóor ci kaso bi moom Marème Faye Sall ak doom ji ay Mansour Faye ak Farba Ngom ak ñoom ñëpp du nit ñu war a dox ci kaw suuf ci kaso yi lañ war a faatoo ndax ay hôpital lañ wan ay tëli lañ wan ay forage lañ wan ay géeji pétrole lañ naan ñooñu sëñ bi bu Sénégal toroxee ñoo ko toroxal
du ngeen ko ne nag di xaw fii di insister mënul nekk di nuyu waa Touba gépp di leen wax nañ leen focus ci élection yi ñu jëm jàppale président Ousmane Sonko mooy suñu leader nag ñun man am benn leader bu président Ousmane Sonko képp bépp leader bu nekk ci Touba ak li ko wër ak foo mën a nekk boo yaakaare ne Njaay Touba sam Njaay Touba yaa ngi nax sa bopp man Ousmane Sonko laay jàpp ne moom laa àndal te foofu laay woo waa Touba gépp bu leen piis Samba bu leen piis Demba kenn nekku fi Ousmane Sonko fi nekk képp ku ngeen fi àndal suba mën na leen a war président Ousmane Sonko lañ àndal mooy leader bi nga xam ne lépp lu mu la wax daaw bu ren boo ko xoolee gis ko moom moo taxaw pour defar Sénégal te ñi ngi ñaan yàlla ñi wër président Ousmane Sonko ñëpp mel ne Ousmane Sonko nag du yomb nag ndax moom suñ borom ma ko waajal di wax di siyaare waa Rosso bii ma nekk di leen wax ne nañ waaj comme nañ ko daan defee am na sàcc yeeg fenkat yoo xam ne buñ duggee fii di campagne la woon fa woon waaw di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacké moom sëñ Bachirou di ko siyaar baax di siyaar sama yaay moomi Kébé di siyaare waa Buzz 221 di leen wax ne yéen wax dëgg yàlla nit ñaa ngi leen di suivre bu baax ndax Buzz 221 information yu réel lañ leen jox mos leen a dugal benn information ñu critiqué ko ngeen di ko supprimer mos leen a sosal kenn nit ci réew mi kon nag foofu ngeen ko teg fi la maa ngi leen ñaanal yàlla ngeen dem ba egg fa site yu mag yi egg jërë ngeen jëf di nuyu Talla Mbeng sama xarit Talla Mbeng fii ci Rosso bi sama xarit la di nuyu ñoom Moussa ñoom Mor ga Mara gaa yëpp siyaare naa leen di wax nag gaa yi focus Njaay Touba la woon fii ci Touba ñëwoon di tontu fenkat bi kàcckat bi fii ci Touba jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf jox leen dig daje beneen yoon incha allah